mbokk yi bàyyi safo di seetaan waxtu nekk seen chaîne la message TV ñoo ngi amaat mbégte amaat contentement teewaat fii ci seen chaîne la message TV rawatina seen jotaay yu am solo yi nga xam ne dinañ faral di ko def ngeen di ci ànd ak seen soppe seen xarit al oustaz Mouhamadul Moustapha ñu nuy ñi seetaan ñëpp moo xam ñi suivre site bi ci biir réew mi wala ñi nga xam ne dinañuy faral di ko topp waxtu wu nekk ci biti réew ñu amaat mbégte nag ci seen jotaay bi ñu tuddee càmbaru tey bi nag ñu delloo ko ci récréation yi nga xam ni professeur capitaine moom moo ko organisé waaye rawatina teg ko ci ndigalu góoram gi mu amul lu dul moom muy a cheikh Assid Mouhamadul Moustapha Sy waaye mbokk yi mu tudde récréation yi nafar dund muy thème boo nga xam ni c'est très important muy thème boo nga xam ni c'est très fond muy thème boo nga xam ni li ci nekk ci ay jànget nit mën na di ci def lecture waxtu wu nekk Cheikh Sidi Mouhamadul Moustapha Sy yal na yàlla sàmmal ñu ko te wattul ñu ko dafa ñëw andi daaray ngoon ndax dafa gis ni fi jamono bi tollu ndaw ñi ñoo ngi commencé di leen fëkk ci su école tëjee maanaam année scolaire bi jeex ñu gis ni waajur yu bari benn xalaat lañu am mooy jël seen doom yi suwaat que ñu dem vacances wala ñu bàyyi leen jox leen seen liberté ñu dem plage wala ñenn ñi seen doom yi bokk ci yenn concours yi nga xam ni àdduna ko fi bàyyi moo xam yi ñu daan tudde ay Oscar de vacances moo xam yeneen yi nga xam ni dafa dellu ci lu ci gën bari ci wàllu fo moom Serigne Moustapha mu gis ni ndekete nit warul am jot te aussi ndaw dañ koy encadrer loolu nag def ci moom benn prise de conscience mu ni kon na organiser daaray ngoon nga xam ni durant xale bi fi mu waroon a mën a amee temps pour fo comme ci jàng leen ak métodam mooy li mu daan faral di wax ni xale kenn du ko tere lu bon da ngay fexe ba bum ko taal ndax ki talul def lu bon du def lu bon mu indi daaray ngoon nga xam ni ci biir daaray ngoon yi dina fexe ba xale bi ñu yar ko waaye jàngal ko surtout wàllu diineem aussi tamit orienté ko aussi tamit wan ko naka lay mën a adopté woo ci société bi naka lay mën a bokke naka lay mën a jëflante ak keneen ci biir daaray ngoon yooyu tamit mu jàngal ci ndaw li naka lay comporté woo digganteem ak boroomam waaye naka lay comporté woo digganteem ak nit ñi naka lay comporté woo diggante ak boppam waaye li ñuy wax ni al mustarshidina wal mustarshidat continuité la ndax dafa nekk al risala al xaalida boo nga xamante ni tantaliq min al risalati sayyidil bashar sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam dañuy wax ni al mustarshidina wal mustarshidat daf di benn mission boo nga xamante ni continuité la waaye ci mission sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu mooy tax waxtu wu nekk ku ñëw rek ak méthode bi ngay andi Serigne Moustapha soo xoolee dafa ñëw andi li ñuy tuddee ay séminaire de formation nga xam ni aussi dafa ñëw andi li ñuy tuddee ay lël andi ay colonie
indi ay daaray ngoon nga xam ni génération yu bari yoo nga xam ni dañu naroon sànk foofu la leen defale formation fàttali leen seen bopp ba tax ñu gën ku ñu warul woon gën ndax dañu wax ni képp ku gën koo warul woon a gën dafa fekk ni danga déglu ku kenn dégluwul suñu capitaine yal na yàlla sàmmal ñu ko moom it ñu ñëw Serigne Moustapha joxe ñu ko mu andil ñu moom it récréation waaye daaw mu andil ñu nafaraat dund ren mu andil ñu nafar dund muy ñaari sujet yu bokkul mbokki daaray ngoon wala colonie de vacances mën nañoo wax ni li ci gënoon bari tey jii ni ndaw la gënoon concerné moom mi tollu ci ñaari phase boo nga xam ni xamagul mënagul te matul dara waaye nafar dund nag mu tombeek suñu capitaine muy récréation mu nekk benn cadre boo nga xam ni du ndaw ñi rekk ñoo ko moom dañuy wax ni dafa matale parce que dund ki ko war nafar dëgg-dëgg mooy mag te mooy li mu wax ni magum jëmm mi ak mag ne na ñaar yi bokkul ndax nit dina nekk magum jëmm waaye di xale ba léegi waaye ki la ñu mën mag la kooku loolu wàllu maturité la wàllu ñor la ndekete foofu ngay dégg tamit ci nafar dund bi ni li maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum turandoo waxoon ni di nga gis ku dund ba faatu te du xam lu tax yàlla andi ko ci dund suñu capitaine nag di bañ vitesse bi àdduna bi di daw loolu dal ñu nafar dund boobu ñu tegal la ci ay programme ndax nit balaa xam dëgg-dëgg kan mooy boroomam il faut que ñu fàttali ko moom lan la représenté ci àddunaam jàngal ko boppam loolu moom mooy tax mu xam dëgg-dëgg kan mooy boroomam ci biir nafar dund boobu dund googu dafay wax li maam Cheikh waxoon ni moom saliyee na méthode bu Ibn Ashir ndax xam na ni vitesse bi jamono bi di daw il faut que ndaw ñi ñu njëkkante ak ñoom bala nga leen a jàngal naka la ñuy pratiquer seen wàllu jaamu yàlla ak yooyu nga jàngal leen d'abord kan mooy seen borom ba pare ci biir nafar dund boobu tam ñu la fi jàngal alquran di la fi jàngal hadis di la fi jàngal aussi tamit dundu mag ñi waaye di la fi defal tamit ay séquences yoo nga xam ni benn séquence bi ci nekk bu fekkee déglu nga ko teewlu nga ko jox ko gëddaam defaat benn nouvelle lecture ci sa bopp di nga ci yége ni ndekete nit moo représenté suñu boroom fii ci kaw suuf ndax aussi ci biir nafar dund boobu ci la nit di xame ni ndekete li ñuy tudde éducation il faut que d'abord nit ki defal boppam éducation ba pare te mooy li Serigne Moustapha waxoon ni xayir nafsaka tu xayir taarix ndekete nit moom mooy njëkk def benn changement bi ci boppam ba pare soog a mën a changer leneen mooy li Serigne Moustapha jàngale woon ni Isa ibnu Maryama moo daan wax ni man lam yuulad marratayni falan yalija malakuta sama mu ne nit su fekkee ni nangu woo judduwaat tuddeewaat sa bopp beneen tur lu dul ni yaa ngi ci phase tur bi la sa ndey ak sa baay joxoon mel na ni doo mën a décrocher pour xam li yàlla làq te bët bu ordinaire kese du ko mën gis mais bët boo nga xam ni yar nañu boroom
jële ko ci phase bu ordinaire yóbbu ko ci phase bu extraordinaire moo mën a tege ci li yàlla denc ndax bu fekkee ni suñu borom laa tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar wa huwa latiful xabir bu fekkee ni yàlla bët kese mënu ko gis te moom ndar képp na dund ba mën di contrôler nit waaye waxtu wu nekk nit mën nay communiquer ak boromam su fekkee ni defaral nañ ko xolam mais pour ñu defaral la sa xol nag day laaj nga nangoo jox sa bopp kilifa gu mat kilifa mu defaral la sa xol yeen la sa conscience nga mën di xalaat boo nga xam ni waxtu wu nekk daf lay jariñ kon nag mbokk yi encore une fois dañuy gën a saluer waat te mu nafar dund boobu waaye di gën a ñaanal aussi suñu capitaine yal na àgg ni yoon te àggale di ko ñaanal aussi tamit yéene bi mu am ci kipaaru kilifaam muy al cheikh al seydi Mouhamadul Moustapha Sy Ahmadul al Maktoum yal na yàlla jàppale ko mook garmi yi mu àndal yépp te ñu yéene ko mu réussir ci mission xam naa sax ñenn nit ñi seen xel gàtt dinañ ni li gën bari ñun ci suñuy càmbar dañuy cité Serigne Moustapha wala ñuy cité suñu capitaine wala ñuy cité Seyid Cheikh Ahmad Tijani man dafa bokk ci sama méthode ak ci sama logique am na ñoo nga xam ni seeni référence ci philosophie lañ koy jël su waat ko ñuy tiitaroo Aristote wala ñuy tiitaroo Platon wala ñuy tiitaroo ay Karl Marx wala ñuy tiitaroo ay Descartes ndax toll nañ ci jamono boo nga xam ni ñenn ñi seen complexe àgg na ci jàpp nañ ni tànka seeni waxtaan cité wuñ ci ñooñu pour ñoom du ñu jàpp ni ay nit ñu am xam-xam lañu mais ñun nag ki ñu yar muy Serigne Moustapha te ki ko yar muy kilifam Cheikh Seydi Mouhamad Seyid Cheikh Ahmad Tijani daf ñu teel a jàngal ni kii Socrate kii Platon ay taalibe sang bi Muhammad lan Seydi sallallahu alayhi wa sallam ndax ñoom ñëpp amu ci kenn ko nga xam ni dab nga Seydina Muhammad te lu sa xam-xam bari te mënoo concevoir ci sa xol ni Seydina Muhammad si muy le patron mooy jàngal ñi fi jàng ñëpp mais kon sa xam-xam dafay des ndax ki la jàngal ni la ma muntaha ki la jàngal ni la wa kazaka aflatun fi araihi man naqdu xararahu walal ibhaamu man lam yacudda muhammadan fi cilmihi fal cilmu fihi xasaaratun wa malaamu ñun ñooñu la ñuy suivre te dañoo gëm ni Serigne Moustapha mooy suñu Platon mooy suñu Socrate mooy suñu Aristote te ñooñu ñëpp tamit bu fekkente ni amatuñ complexe ci benn intellectuel wala ci benn nitu diine mais grâce ak Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha waaye rawatina tamit ñu am change dajeek ku mel ni capitaine nga xam ni tey ndaw jamono la ko yàlla dénk tey mu ñëw nekk intellectuel pur moo tax ñun ñi sax dinañuy faral di ko critiquer su wat que ndax c'est tellement que niveau bi muy waxee léeg-léeg dafay dépasser tey ñi fi nekk di ay bindkat wala ñi fi nekk di ay gëstukat wala ñi fi nekk tey di ay intellectuel yoo nga xam ni waxtu wu nekk dañu leen daan cité kooku nag dafa dañ koo jaarale fu ñu jaaralewul ña ca des sang bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci xul innama ana basharun mithlukum waaye nag yuuxa ilayya bu ñu ko daan wax ni ko nit nga rek comme ñun mu ni d'accord nit laa comme yéen
waaye dañu maa déey lu ñu leen déeyul. kon ci période récréation ci période nafar dund bi yàlla ñu yàlla defal dégg ak topp ba ñu mën di suivre suñu capitaine ba fi mu ñu jëmale ci leçon pour ñu mën a fàttaliwaat suñu bopp xamaat suñu bopp jàngataat suñu bopp ba mën nafaraat suñu dund ba suñu dund mën a am lu mu contribuer tey ci dund Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla nañu yàlla defal ñu ko ki leen ko doon defal di seen soppe seen xarit al ustaz Mouhamadul Moustapha wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk ñi gannaaw bi nga seetaane vidéo bi ba pare ñu lay ñaan nga bës fii ñu bind j'aime bu fekkee gën nga si chaîne bi nag bësal fii nii ñu bind s'abonné après nga activer cloche bii nii mën nga tamit wax sa xalaat fii nii si commentaire yi lii nag doo ci fay dara te dina tax